salaamaaleykum ñi leen di jaar yéen ñëpp di leen nuyu yéen ñëpp ku si nekk sa tur ak sa sant di jaar bu baax suñu gan bu tedd bi ñëw fi tey di ñu defal waxtaan bi ñu koy jaar bu baax di jaar aussi suñu collègues yi nekk fi ñoom ñëpp di jaar aussi nos élèves waaw sëñ bi de sànq tout à l'heure wax na fi ay points yoo xamante ni c'est des points yoo xamante ni c'est des points très importants vraiment. Premier point bi si jiitu mu ne politique ak religion politique ak diine mën na nekk diine chrétien maintenant ñun bu ñu xoolee suñu dëkk suñu pays waa Sénégal am nañ 95% des musulmans. am nañ 95% des musulmans am nañ 5% aussi yoo xamante ay chrétiens lañ ak ay 1% 2% yoo xamante ni ay yeneen religion lañ am comme ay religion culturelle ay religion traditionnelle et cetera. Maintenant loolu lépp boo xoolee nag dina am benn point boo xamante ni day am benn point jaune d'ombre boo xamante ni pour ñu mën a exécuter suñu politique comme ni ñu ko bëggee du yomb parce que dañoo am benn pays boo xamante c'est un pays laïque, la laïcité moo fi dox. Maintenant tey jii buñ sukkandiku bu ñu nekkoon un pays boo xamante ni c'est un pays nu mu tuddati pays boo xamante ni dëkk diine lay doon constitution bi tënk ko ci wàllum diine règle yi ñu tënk ci wàllum diine tey jii li ñu fi souligné yëpp defe naa dootoon loo xamante ni dina ko jàpp mais malheureusement pour nous ñun Sénégalais. Plus particulièrement les musulmans yi parce que tey bu ñu defoon benn say bu ñu ko defoon rek ñu bokk xamante ñoo bokk gëm-gëm bokk même bëgg vraiment tey jii dinañ am benn système politique boo xamante ni dañ koy tirer sur l'exemple politique islamique comme ni ko gars yi waxee sànq parce que boo xoolee religion diine l'islam am na constitution islamique je pense am na constitution islamique. tey jii bu ñu jëloon constitution islamique boobu ñu appliqué ko donc suñu constitution bi nga xamante ni système française moo ñu ko indil je pense que lii lépp nii tey duñu dal. Maintenant politique nag du loo xamante ni daa bon comme ni ko gars yi waxee sànq politique nekkul lu bon politique ñu ngi koy définir lan politique c'est l'art de gérer la cité da ngay def politique pour li nga xamante ni moom lañ la dénk nga liggéey ko. pour mën ko jëmale pour mu mën a jëm kanam nit ñi mën a jëm kanam li ñu la dénk mën a jëm kanam maintenant malheureusement ñun suñ système politique moo baaxul système politique sénégalais moo baaxul parce que on applique la système politique machiavélisme machiavélisme donc c'est un penseur moom moo bind benn livre boo xamante ni ça parle sur le politique boo ko liiree politiciens yu bëri tey ji moom la ñuy lire boo ko liiree dina la jox expérience boo xamante ni yow nan nga mën a dominer sa population nan nga mën a waxet wala nga def loo xamante ni tey jii du arranger sa population te gars yi duñ ci xam dara dañ koy def en se cachant. Maintenant loolu lépp donc boo xool mooy suñu gàllankoor bi nga xamante ni tey jii mënuñoo appliquer politique ak religion. Maintenant buñ ko appliquer woon nag nga xamante ni dañuy def religion bu nekk à la tête di constitution. Je pense que donc problème yi am ni ñëpp tey duñu dal benn premier point bi sur le plan politique. Maintenant deuxième point bi am na benn wax bu wax sànq tout à l'heure mi ngi ko jëmale ci wàllum civisme wàllum bëgg sa réew yooyu yëpp day nekk day jëm ci wàllum politique yooyu yëpp ci wàllum politique la boo gisee lu yàqu wax na ko tout à l'heure da ngay defar ay yoon wala nga defar ay biens publics yoo xamante ni nit ñi ñoo ko moom maintenant manifestation day am wala kenn koo xamante ni c'est une personne inconsciente koo xamante ni la yàlla xam doy na jël xeer toj wala mu jël pneu lakk si tali bi nga xamante ni donc day yàqu pour ñu réparer waat yooyu il va nous falloir donc des milliards ou bien des millions loolu lépp yàqu la civisme aussi lu nit ñi war a jiital la quoi sur le plan politique
deuxième point bi aussi bi nga wax sur le plan du jugement booy àtte dafa am ñaari type de juge dafa am juge boo xamante ni c'est un juge impartial am juge boo xamante ni c'est un juge partial. Juge impartial mooy juge boo xamante ni moom li ko lié mooy lan éthique et déontologie li ñu ko jàngal mu koy appliquer sur le plan du droit. Ensuite ak li nga xamante ni moom dañ ko ay valeurs yoo xamante ni dañ ko yare pour mu appliquer ko. Maintenant yooyu yëpp dafa am donc au niveau donc de notre pays ñaari type de juge yooyu juge impartial ak juge boo xamante ni du juge bu impartial. Maintenant tey jii bu ñu jëloon attewu sukkandiku si atte l'islam bu ñu sukkandikoon si atte l'islam donc tey dinañ atte nit sax mu kontaan dañu atte nit dina tooñ ñu atte ko mu kontaan nit tooñ ñu tooñ ko ñu atte ko aussi mu jox ko dëgg mu kontaan bu ñu sukkandikoon donc sur le plan donc islamique sur la religion islamique. Maintenant malheureusement li ma ko waxee tout à l'heure dañu am pays boo xamante ni c'est un pays laïcité la dafa am ay musulmans am ay chrétiens. Constitution bi aussi ñu bind ko donc sur le plan du système système français moom la jël constitution bi nekk France moom la ñu appliqué au niveau de notre pays loolu lépp ay gàllankoor yi loo xamante ni tey jii bu ñu ci rendoon compte je pense que tey jii jafe-jafe yu bëri ñoo xamante ni am nañ ko au niveau de notre pays dina jëm kanam. ak aussi yaafuus musulman yi si je peux m'exprimer ainsi bu dee mën naa ko waxee noonu musulman dañoo yaafuus parce que da ngay xool 95% Sénégal gépp boo dee xool 95% lañ am. Maintenant boo dee xool 95% bu ñu defoon benn say dinañ mën a élire benn président boo xamante ni moo nekk à la tête du pays. Président boobu ñëwee dina def kéemtalaay kàttanam ba nga xamante ni tey jii dina appliquer wala bu appliquer wu lépp tamit dina appliquer donc les points les plus importants nga xamante ni dina ko jël ci constitution musulmane donc mu appliquer nga xamante ni donc nit ñëpp dañuy nekk ci kaaraanga nekk ci bien-être. Maintenant dafa am benn penseur bu wax ne nous devons apprendre à vivre ensemble sinon nous pourrons mourir comme des 4 points de suspension. Roosevelt moo ko wax. Roosevelt aussi c'était un président donc de l'Allemagne moo wax loolu. Donc tey jii bu ñu jëloon donc ñun ñëpp musulmans yi donc ñu def benn say boo xamante ni li ñu bëgg mën nañ ko xeex ñu am ko système yi ñuy wax nii tey yëpp ñu gàllan ko bu boobaa donc musulman religion islamique moo nekk à la tête moo tax li ñu wax nii yëpp daal pour mu régler wu moom loolu rek moo ko mën a régler quoi je pense si ma mémoire est bonne. Voilà donc de façon générale loolu daal laa ci mën a indi comme éclaircissement di rafetlu aussi waxtaan bi parce que indi na fi ay points yu am important points yoo xamante ni vraiment yu am solo la quoi. Donc comme temps bi mi ngi dem te je ne veux pas donc monopoliser la parole ma jox yeneen gars yi rek donc ku ci am kàddu nga sànni ko ci quoi. Je vous remercie.